Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey nag dañ fi indi benn téléphone Samsung léegi téléphone nag dafa am compte te borom dafa bëgg dafa bëgg réinitialiser téléphone bi te fekk dugalul compte Samsung bi nga xam ne moom la tëjoon si téléphone am léegi du mën a am accès pour si réinitialisation pour falaase li nga xam ne moo di téléphone am parce que bu bëggee duggee si à propos bi rek. léegi bu bëggee réinitialiser téléphone da ngay laaj li nga xam ne moo di mot de passe bi nga xam ne mooy compte Samsung am léegi bu déposé réinitialiser mu bës mu dugal lii léegi boo supprimer rek voilà léegi da ngay laaj li nga xam ne moo di compte Samsung léegi compte ba nekk ni léegi da ngay laaj li nga xam ne mot de passe bi te dafa fàttali li nga xam ne moo di mot de passe bi léegi nag ngay def ba déconnecté li nga xam ne moo di mot de passe Samsung bi compte Samsung bi boo bëggee li nga xam ne moo di réinitialiser téléphone léegi première chose li ngay def voilà léegi bu ñu duggee suñu téléphone bu demee si lii bi léegi bu demee si compte Samsung léegi compte bi moom moo nekk nii léegi bu ñu bësee déconnecté voilà léegi après bu ñu bësee déconnecté dañuy demander mot de passe bi te mot de passe bi actuellement dañ ko fàtte léegi première chose li ñu def mooy dañuy dem suñu Google Chrome voilà léegi ñu dem suñu Google Chrome voilà léegi ñu dem suñu Google. léegi bu ñu dem si ko ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tàppe kii voilà Kickstore voilà léegi bu ñu tàppee Kickstore léegi ñu bës télécharger léegi bu ñu bësee télécharger ñu ñëw télécharger. léegi waa suuf am na fu mu ñu defal télécharger léegi ñu cliquer télécharger léegi ñu bës télécharger quand même voilà bës ouvrir léegi ñu dem paramètre léegi ñu dem retour. léegi ñu bës installé voilà léegi ñu bës ouvrir léegi bu soo ouvrir léegi dañuy dem si barre de recherche bi léegi bu dem si barre de recherche ñu tàppee léegi ñu tàppee compte Samsung. léegi ñu waaj ba suuf léegi fii mooy si ñu def déconnecté ñu cliqué ko léegi bu ñu cliqué fi ñu cliqué fi ñu defal essai léegi bu ñu cliqué essai léegi fii la ñu indil léegi ñu bës converser le profil léegi ñëw cliqué déconnecté léegi fii. dañuy demander c'est ñu dugal suñu mot de passe léegi xamuñu mot de passe léegi bu ñu xoolee suuf am na fu mu mot de passe oublié ñu cliquer mot de passe oublié léegi fii dañuy dugal li nga xam ne moo di suñu adresse email bi nga xam ne moom moo nekk ci téléphone bi léegi ñu bës réinitialiser léegi bu ñu cliquer réinitialiser léegi ñu bës continue. léegi mu ne accéder à la boîte de réception léegi dañuy yóbbu par email léegi naka lay def mooy dañuy def retour ñu dem suñu email léegi ñu dugg suñu email léegi am na fu mu ñu defal réinitialiser mot de passe mooy dernier message bi ñu envoyé léegi am na fu mu ñu réinitialiser le mot de passe. léegi ñëw bës réinitialiser MDP léegi ñu patienté léegi mu laaj sa nouveau code léegi nga dugal sa benn code
léegi nga bës suivant. léegi mu ne la rester connecté sur autre appareil, je déconnecté des autres appareils. léegi mën nañu cliquer fi mu defal je déconnecté des autres appareils. léegi mu ngi lay defal mot de passe réinitialisé. léegi dañuy génnaat ñu demaat suñu compte Samsung. léegi ñëwaat si compte bi. léegi bu ñu patienté voilà léegi day demander mot de passe comme que réinitialiser mot de passe ñu dugal mot de passe bi. léegi ñu dugal mot de passe ñu bës déconnecté. léegi ñu bës j'accepte. léegi bës accepte. voilà léegi defal na la connecté. léegi day ñëw suuf ñu bës léegi maintenant fi muy defal déconnecté. léegi ñu bësaat converser le profil. léegi ñu bës déconnecté. léegi ñu dugalaat li nga xam ne moo di mot de passe bi. voilà léegi gis nañ léegi compte Samsung bi léegi dañ si li nga xam ne moo def léegi compte bi amutut li nga xam ne moo di benn compte Samsung. léegi buñ bëggoon réinitialiser téléphone bi léegi buñ duggoon à propos léegi ñu bës réinitialiser. léegi ñu bës réinitialiser les paramètres par défaut. léegi bu ñu bësoon réinitialiser léegi bu ñu dugaloon code bi voilà léegi boo bësee li nga xam moo di supprimer tout léegi da nga mën a réinitialiser téléphone maam bépp données boo xam ne dafa nekk si téléphone bi rek léegi yow da nga ko mën a réinitialiser nga falas téléphone bi comme ni nga bëggee. voilà sama gars yi léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen jox dig daje si benn rendez-vous ak si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.